bàyyi làmb. waaw mais kër rek mu bàyyi ndaxte ñu topp sama ginnaaw la. ndaw ñi ak sas bi. gis nañ démb stade nu mu ko def. fees dell macha allah te ay ñëpp ay jeunes lañ. foofu laa bëggoon ñëw Ada luy sa secret ba ndaw ñëpp booy bëree dañuy bàyyi lépp luñ jàppoon ñëw te jot amatul jamono ji xam nga ndaw ñi dañuy concentré wu si leneen mais yow sa bés ndaw ñi dañ fay fees del te en plus daf nañ lu rafet. waaw ku dugg ñu jug ñoom ñëpp jug tàcc toog. kon ñu xam ne Sénégal benn bopp la. waaw te ñu jàppale ndaw yi tamit. te ndaw yi ñëw stade parce que xaaj bi yëpp amuñu liggéey. dañuy dajale seen léeg ñi ay élèves lañ ñi ay xale lañ. te man ndaw yi rek a may topp. waaw ndaw yi rek a may topp. di leen nuyu bu baax a baax a baax di ne kontaan naa gis naa taxawaay bi waaw gars yi dañ ne woon Ada Fass mënul feete stade mais démb gis nañ stade bi mel ñëpp la jaaxal. loolu nag sama yarul moo ko liggéey. ak samay kóllëre ku xawle ma teewal la. waaw ñu demalante aman loolu la maa ngi sant Sénégalais yëpp nag. du ma limee rek dama juum. léegi nga bëri du am solo de am na fu ñu gis foo bëgg a visé de. non. koo soxla Californie soxla wala koo soxla. des na maa tey maanaam. non mais koo soxla Ada. bu arène bi jeexee dem événement message am na sos des na événement. foog ñu yow sos non mais kontaan ba pare loo koy doonatee Ada. événement lañ jëm. lu am lu ngeen di wut foofu. da ngay signé événement lañ jëm. non kontaan nag donc wax dëgg yàlla yaa xamul. non des na événement. ah aller retour la. événement waaw événement bu des. ndeysaan. il faut ñu xeex événement. guy gi bi fu mu toll. waaw ñun instant bii ñun bàyyi ñu kenn si làmb bi ñu làmb boole rek ñu bëri ak moom. waaw bu ñu làmb boole rek. waaw ñu bëri ak moom. dégg nañ ko mu def sorti li mu wax seeraan nga ko. ñun dégg nañ ko bu baax. noo ko déggee. mais amaana dañuy Olof Ndiaye dafa ne saaga yaa xam te xeex la. ok ñun tey jii man maa ngi xale. man maa waroon toog def loolu. moo toog def loolu. xam ne bu ko si fekkee day jug ñun ñu toog loolu mooy day jug ñun ñu toog xale bu soxlaa moom day ñàkk. waaw na xam ne ñun ay xale lañ. waaw ñun dañuy ñëw rek jël ko dem dañu koy fokk ci. ni mu waxee dàqu la bëreeg yow de mi ngi lay xaar. waaw amul problème ñun dañuy ñëw dama mën a ñun ñoo ñëw fekk ko si ko. kon dañu koy jël rek dem. Ada démb ñu gis la nga bëre ba pare promoteur bi ne su la neexee booy ñibbi nga yóbbaale avance sa morom yu bëri képp ku ci bëre ba pare bu déggee loolu bu ñibbee rek day jël avance la moo tax démb promoteur bi wax na loolu nga toog plateau ne su ma ñibbee dinaa waxtaan ak samay mbokk lan la. waaw ñun daa am ñu nekk suñu ginnaaw pour dañuy ñëw rek tëb rek tëj. waaw suñu nekk te mu ngi soog a commencé. mooy làmb ji ñëpp teg seen bët. kon nekkatuñ mbër yooyu noonu. kon changement am na. waaw yu wóor kay waaw. ata démb ñu gis la nga bëreeg Zoss ba pare ñu bëri nag ne woon Zoss mooy favori bi nga daanee Zoss ba toog si kawam nan nga yëg Ada ak li jot a xew defet bi nga jógee ak coow li nga bàyyi ginnaaw. lépp sant yàlla. yàlla mooy maye. waaw lépp suñu borom mooy noonu naa si jaar naa si. am na fu ñu yóbbu sant nañ ko bu baax. sant suñu papa li koy bu baax a baax a baax. Aïcha Ada sa digganteeg Zoss nit ñi ñu koy wax waaye sa digganteeg Siteu desul ginnaaw de gars yi ñu ngi naan Siteu dafa mel ne sax nit ñi Siteu la ñu war a gën a bëgg Ada Fass ak Siteu combat boobu tey ku ko tëgg ci miim réew. lépp laamu la rek sport laamu la lépp laamu la génn laamu waaw bu génn laamu sax dina waaw mais lépp laamu la sport la dañuy bëri daje waaw. Aïcha kon yow pare nga fépp. mais ndax Siteu teelul tamit Ada Siteu def na jaloore si lamb ji de. non Siteu daa am ci lu mu nekk sax. bu ci génnee dinañ ci waxaat. comme Siteu daa am ci lu mu nekk. Ada daa mel ni ñemewul Siteu de gis nga. Siteu ba du jàmm ngeen bi xeer la de. non Baye Fall la da ngay nuyu Baye Fall la. waaw mais Baye Fall la mais ñun tamit ay Baye Fall la. ay taalibe lañ ñoom taalibe lañ ñun tamit ay taalibe lañ waaw. mais Ada Siteu arène nationale loolu. non loolu beneen affaire ah. Serigne Ablaye war na jëm. ah normalement loolu moom Ada Siteu rek. acca Ada looy wax ñi nga xam ne ñoo lay topp Ada ñi nga xam ne Ada rek lañ bëgg démb gis nañ comme ni nga wax mobilisation bi nga xam ne def nga ko keroog tam bi nga wootee open press bi mu fa ñëwee loolu lañ fa fekk mu mel ne kon position bi nga xamante ne say soppe ñi ngi fa woon dara changé wu ji dafa gën a yokku ndax ñu bëri ñi ngi doon wax Ada ci jafe-jafe yi mu nekk ñi nañ ko bàyyeeg nangam nag mais gisuñu loolu lan ngay wax tey ñi nga xam ne ñoo la bëgg ñoom ñoo def démb ñoom ñoo remplir stade bi topp Ada démb dooleel ko ñaanu ma ko yàlla tu ma woon sans defet dañ ma bàyyi dañoo ko rek def ko ñu mu ngir làmb
loolu yombul. man ñoo xam ne mën na la topp ne mais ñooñu toppoo ñu ma ngir làmb jóge naa si defet ñëwaat de stade bi feesal del waaw ma daan ñibbi ama ñooñu nekkul làmb rek moo tax ñu jàppante samay rek la ñii samay mag ñi samay morom lañ ama ñu si bëri man ak ñu ñoo bokkoon classe ñoo football noonu lay daan te man damaa nekk nit boo xam ne damaa fooy fépp fu bëri laa fooyee morom dëkk bi. waaw mais est-ce que duñu laaj aada est-ce que làmb ji yéen a ngi gis seen bopp en tant que ay ndaw jël seen lépp ne làmb ji la ñëpp xam ne làmb métti na mun nañ la si dóor nga piita mun nañ la si dóor nga jaar mun nañ la si dóor nga dem yomal xiyaam est-ce que yéen a ngi gis seen bopp ci làmb ji est-ce que du promoteurs yi ñooy am yéen am loolu état la si am pas responsable état dafa war a fay làmb ndaxte ñun ñoo fi nekkal état ñun la fi nekkal ndaxte tey élection bu jotee ñu ñooy jël suñu garanti ba tey kon ñun état moo ñu war a gëstu ndax lan gëstu bu may lan sponsor yi dugg si làmb ji ndaxte sponsor ñoom moo mën a dooleel promoteur ñoom tëgg làmb tey jii promoteur bi jëlee mooy boo xam mu ko si tëgg làmb day métti te làmb dafa njaboot état daal laay lancé appel ñu jàppale làmb bu baax wala ñun ay jeunesse lañ te làmb te dëkk bi lañu am amaana bu ñu neexoon ñu jël gaal ni gars yi def dem suñu yoon mais duñ ko def tey suñu morom yi jël gaal yi dem nan dañoo gis fii loo xam ne tey dem bu seen xel dalatul ñu jël gaal yi tey seen xel bu dalal fii duñ dem waaw loolu noonu damay laaj message ak état bu baax mu ñu gën a jàppale jeunes yi gis nañ ICG bi ngi dox ak leneen ak leneen mais nañ jël xale yi jël leen def leen ay emploi ñu liggéey suñu réew waaw macha allah xam naa balaa may kii rek aada bu ñu nee aada buy bëre bala sax bu ñu nee làmb am na dañuy gis ndaw ñi sa paaka ya sa jaas ya sa sàcc moto jàmbur ya waaw ñu wax ko nag parce que ñu ngi si dëkk bi si banlieue lañ dëkk dañuy gis aada est-ce que yéen a ngi sensibiliser ndaw ñi aada buy bëre ji ndaw bu ma gëm bul jël téléphone jàmbur wala bul jël marchandise jàmbur est-ce que yéen a ngi koy dugal si ndopp ndaw ñi di leen di topp loolu noonu ñun am nañu pas responsabilité mais état bi tamit surtout état bi laay wax ndaxte day autorisé ni liggéey parce que ndaw bu jug bëggul jël alal dem mais ndaw bu jug bëgg a ndékki amul lu mu ndékkee dina xalaat fu mu jëlee alal pour ndékki tey jii ñun ñëpp tey du mën ne ku nekk am nga jaar-jaar fii la mais tey jii booy nit comme boog lu ñu wax nit bonul nit bonul daa amul pexe nit bonul mais daa amul pexe surtout fi ñu nekk jamono ji Sénégal dafa xaw a métti ndaxte seen nii gis leen dafa bëri chômage dañuy yeew duñ def dara dañuy toog si bopp koñ yi waxtaan bi gun demaan tëdd yi te ñoom ñu gisee naka su noonu dañ siy dugg amaan tamit gox bu nekk am na maire dañuy woo jeunes yi jox leen liggéey ñu liggéey si maire bu nekkul maire bi tamit ñu financé la ñu xool suñu mën a dugg pour jàppale seen bopp waaw kon daal kàddu googu ngay lancé ñi nga xam ne ñoo yor réew mi ak ñi bëgg a yor réew mi ëllëg bu baax pour bu ñu leen falee mbala ñu falati leen nañu taxaw ndaw ñi nañu taxaw askan mais gis nañ xanaa gisoo jamono yi temps yi passé taal réew mi jeunes yi dafa ñuy taal réew mi dañoo sonn bu ñu sonn woon duñu taal réew mi waaw ndaxte ñëpp nit koo gis jàmm la bëgg waaw te ñun jàmm lañ xam am na solo jàmm lañ xam te man Ada Fass man bu may jóg ñëpp xam nañ ne àdduna mooy jóg man bu may jóg sama combat bi rek gars yi ay barrière lañ ma tegal si autoroute bi dama ñëw ba si maris ma taxaw ñu tegal ñu wax ak man ma jéggaat dama ko beneen pont bi taxaw ñu jéggaat dem ndax ndaw ñëpp yow lañ topp kon yow gis nga ne tey muy ñi nga xam ne ñu ngi yore réew mi est-ce que bu ñu jaaroon si yow mu ngi sensibiliser yenn ndaw yi ba mën leen sax wutal yenn xëy wala yenn financement ñuy jaar à partir de si yéen ñu bañati jaar ñi nga xam ne nañ leen di jox alalu askan wi ñu mel ni ñu ngi ñëw si ndaw ñi mais au finish ndaw ñi duñu gis dara lu leer tey jii damay am kontaan bu baax si sécurité bi policier yi gendarmerie gis naa taxawaay bu baax waaw loolu dafa rafet ñoom tamit ñu ko delloo ñu ko bu baax a baax gis nañ coono bu ñuy def suñu réew mais nag kilifa réew mi jàppale jeunes yi waaw ñu bàyyi naxante bi ay woote diw kërën wala nii def la nii amul dañ jaar digg bi di wàcc di xool di dugg si koñ yi di xool booy yi loolu moo tax booy leen mooy problème bi Sénégal leen la de gars yi wax lu dul def waaw politicien si boppam loolu mooy woto lu ñu naan politique woto bu paan man politicien moo jëlee bitim réew indi ma Sénégal
waaw mu nekk samay entraînement mu woo ma. ne dama bëgg nga jàppale ma say jeune ko laa bëgg a dimbali te sa loxo laa bëgg a jaar ma ne ko amul problème mu baasal ma billet ma ñëw Sénégal. musuma toog fenn wax ko. man damaa gore. mais dañ jàppale jeunes yi. ndaxte man ñoom laa am ñoom ñoo tax ñu may fay. mais mbaa politicien boobu jëlee la bitim réew andi la am na lu mu lay jox pour nga jàppale ndaw ñi. waaw defu ko. foofu bu ma ñëwee Sénégal. au moins 2 mois la si jàpp fàtte ma. wala bon ni politique. sëñ bi ñu ñaan si doom sëñ bi li nga dégg Ablaye Diop Khass. sëñ bi waaw moom li mu wax si ndaw ñi. parce que yow it mën nañ le doo mag ndaw nga. nee na dëkk bi métti na. ndaw ñu bëri boo gisee peut-être ñuy jël alalu jàmbur wala di xeex di taal. xëy na dañoo xaw sonn. loo wax si sa taalibe bi du ma. waaw parce que dama déglu benn xam man nag mag ñi lay déglu. dama déglu Serigne Cheikh mu ni nit bu sàccee. nee na bul ko dóor. nee na ngay tëj bunt bi dalal ko mu toog nga laaj ko lu la tax a sàcc. nee na dina la wax loo xam ne da ngaa war a jël dollil ko waaye waratoo koo dóor. parce que as gor la. xam nga ku bëggul ci sa bopp. mënoo nekk ci xol bu neex boobu par exemple nit ki bu jugee dem di jël intention defe lu bon rek am na lu yëkkati xol ba la yëkkati xol ba bu fa nekkoon loolu du am ça veut dire mooy li mu wax te réew nag réew mënoo koo defar te ndaw yi bëgg ñu aussi te ndaw yi bëgg nag mooy nga liggéey mënoo koy xool sa famille xool sa yaay wala nga xool sa soxna mu wóor la ñu ñii amoo leen jox génn gis Californie di langal wecce te doo ko xëcc xool ko lu ci ne xool ko ci sa bopp diggaluñ kenn pour nga dem defi ko mais intention bi tax nit def ko loolu la ñu war a xam rek ñu saafara ko dañuy wax góom buy metti ci tànk ba nga dem jël per naan pourtant per bi ci bopp bi nga ko naan mais associé boobu moo ko wéral rek daanaka jàll na kon li mu wax côté boobu politiciens yi nga koy delloo jiital ci aussi président de la république parce que aussi moom lañ teg ci réew moo teg ci bopp réew bi d'accord ku ci nekk it te am na branche bu mu la jox mais kat yi xam nga ni Sénégal moom ñi ci gis seen bopp ñu ngi gis seen bopp mais wóor na la óor yàlla am na ndaw yu sonn loolu moom ko wax yàlla xam ko si banlieue bi laa dëkk damay dëggal li nga wax comme ni nga ko waxee léegi président bi dañ ko fal buñ ko falee xëy na mënul dem fépp mënul gis ñëpp buñ ko falee dafa def ay branche ne ministre bi ministre ndaw ñi la mais bu ñu joxee ministre ndaw ñi budget ministre ndaw boobu wàccul si ndaw ñi y'a problème dëgg la donc il faut président yi wala ñi ñuy falaat ñuy gestuwaat ndaw ñi waaw donc mu bàyyi la rek nga continuer te xam ne sax ku ci bëgg am jàmm di nga gestu ndaw yi xam nga dëkk bu amee liggéey dafa am boo déggee nit ki dafa am jot dafa fekk gisul lu mu liggéey mais nit bu gisee lu mu liggéey dina tal leneen naan day jël alalu jàmbur wala dafay def lii dafay def lee te aada it li mu def moo ko wax aussi nit ki boo nekkee porteur de voix bul sóor sa bopp rek xam nga amaana bu doon boppam fii la toog di combat laa bëgg mais bu dee ndaw yi ci sama gannaaw ça veut dire kooku mu ngi sóoraale ñu ko bëgg te amuñu liggéey te lii nag moo la war aussi te lii laay digal bépp mbër parce que nit ki bul xool rek sama ceeb bu ko neexoon tey yoonu làmbam lay yem mais ku naan maa ngi sóor ñi ci sama ginnaaw ak ndaw yi may ànd parce que bu jugee ndaw yi jug kon kooku lii fii nga teg sa tànk moom foofu la na ko sa moromu mbëri yëpp gisee noonu parce que nag àdduna moom boo gisee ni Ada Fass bu doon bëri ji kenn topp ko boo duggee ca làmb ba tàyyee n'est-ce pas waaye yaa ngi dugg démb dégg fu ne sa tur sa gars yi ku ci nekk xol bi kontaan parce que am na loo xam ne day motiver nit waaw ñu ko doon wax ay ndaw lañ te nag am na ci kuñ jël mu wax ci wax bu am solo nii ñun ay ndaw lañ dañuy liggéey waaw ñu liggéey boobu la ñëpp bëgg a def kon nag dañuy lancer président de la république comme ni ñu ko waxee ci Kali d'accord ministère bu ci nekk am na ku mu fa teg waaye góom bi moom fi mu nàccee ñëpp xam nañ ko ak fa muy méttee ñëpp xam nañ ko mooy ndaw yi nañu liggéey n'est-ce pas ministre de la jeunesse man kat damay d'accord nga jékki-jékki sax génn dugg ci biir baale bi xam li ndaw yi di dund nga saafara loolu man loolu dama koo gëm parce que comme la waa ji doon wax da ngay dem ministère 10 heures 11 heures doo fekk nit man nag loolu dama ci faxoon Yaaya Jammeh dafa daan def 8 heures mu yor oto bu ñu naan golf du dugg ci ministère yi di xool ku xëy ku xëyul dégg nga wax dama lay nettal loo xam ne dafa mos a jóge Kanilaay di dawal di ñëw policier bu mu romb nga ne ko bàyyi fi ñëw ataay mu jox la bi muy dem Westfield benn policier bu jigéen arrêté ko oto bi yorul kayit mu laaj ko permis amul kooku ne ko droitel oto bi ci biir police Yaaya Jammeh waxtaan génn xaalis mu ne ko droitel oto bi ci biir police xam nga loolu ni président lay waxal ne bi ñu insisté mu ne ko sëñ bi dugal ak oto bi ci biir police bi Yaaya Jammeh wootee gars yi di ko indil oto directeur police yëpp ko maire ànd ak gars yi ñëw Yaaya Jammeh daf ne leen déedéet bàyyi leen ba suba ngeen indil ma ko bi ñu ko indee 8 heures xam nga lu mu ko wax dama la bëgg a promo nga nekk fii di liggéey parce que depuis Kanilaay ba fii kenn arrêté wu ma laaj ma kayitu oto yow yaa ma arrêté laaj ma kayitu oto aw ma ngeen ma oto bi du bougé la dugg fii
mun ko yow bi yaa mën a doxal réew parce que loolu dafa baax xam nga tey président bi def loolu dafa am solo danaan jékki-jékki dugg ci marché bi di laaj lii lu muy jar lii lu muy jar nga wax ko mu xëy woo dem GRTS ni wàññi naa jën wàññi naa lii wàññi naa lii wàññi naa lii Gambie jamono yaay jam loo am dugg loolu nag dafa am solo parce que nag tey bu ñu la falee faluñu la rek pour nga toog taal sa kilim dañ la fal pour la tax ñu fal la xamal loolu vraiment côté boobu moom man jikko yooyu lu ma nekkoon la ci moom nag waaw parce que buy bay da ngay gis mooy ñëkke bay président Jammeh gis nga bu demee tool yi moom ngay gis mu futteeku dugg ci biir di bay nga gis ko it bu demee gis ni jamono boobu fu mu gis góor ñi toog di grand place fu mu dugg ñu ne ko jigéen ñi dem nañ tool mu ne góor gu ma gisati nga xëy toog maag yow la góor ñëpp léegi ku ci xëy dem liggéey loolu dafa bokk ci li doxal réew ba ci ñi jamonoom ñi ñu tëj kaso bu ñu xëyee dañ leen di génn ñu dem liggéey bu ñu wàccee dem léegi booy waree génn ñu ne la am nga fi temps ci xaalis pour temps boobu nga dem déparé ko leen loolu lay def da ngay xëy gis nañ ñu sol seen i di dem bayi de ku ci bayi dañ lay pointé chaque jour lii lañ lay fay bu ñu la tëjoon 2 ans booy génn ay jamono mbay dafa bëri ñoo xam bañ leen tëjee bañ génnee lañ ib bitik ñuy tëj leen ñu génn tabax kër def lu leen tëj justement kon nit ki boo ko bëggee dimbali da nga koy fekk si ci li moom nga mën koo dimbali loolu daal la am lu ma ciy wax ci li aada ci lu aada donc aada xam naa moo bàyyi gars yi bu dee am na lu ñu laaj rek balaa dañ koy bàyyi mu tàggatoo rek. waaw maa ngi nuyu ñëpp rek ñëpp sant sama bopp ñu bu baax a baax si làmb ji sonn na si trop waaw di nuyu ñëpp di sama copain mu àndal Awa Kara Bakara ak Mohamed mi nelawul moom Aba xam naa ñoom nelawuñu sama gars yi nekk kër ga bëgg sama ñëpp moo leen wér sama jóg ndeysaan waaw combat bi métti woon na trop dem nañ ba fin bi waaw suñu borom def na lu gën suñu maa ngi nuyu Zos tamit bu baax sama grand bu baax la Zos kay war nga waa dem ni seeti ko da koy seeti yéen ñaar ñëpp ay Baye Fall ngeen kon da nga ni jërëjëf Serigne Touba Zos ni jërëjëf Serigne Touba waaw xoolal li ngeen bokk mënoo leen koo séddoo kon li sport la woon jàll na jàmm salaam rek moo fi des kaf reetaan parce que bul def koo bëreel def ko noonu te yéen a bokk li ngeen di mayante mënul sotti bis ba moom moom jotee def ngeen fulla ak fayda wane nga ko Zos wane na ko yàlla may na la ndam yàlla na ndam di continuer moom it yàlla na ko yàlla may xolum muñ boo mante ko nga yàlla may ko ndam àdduna loolu la am ak ñàkk ku am kontaan waaye nag nit it am na droit ñaan te it ne nañ bay sa wewu tànk am déet kon nag yàlla la yàlla dëkk di bay ndam rek ci barke yonent bi loolu de ñaan ma waaw macha allah